أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما mbokki jullit seen mbokk seen xarit imam Youssoupha Niang mooy dellu si yéen seen waxtaan suba teel comme ni mu koy faral defee suba gu nekk gannaaw bi ñu sant yàlla julli ci alayhi salaatu wasalaam dénkante ragal yàlla ak topp yàlla góorgóorlu sunu digganteeg sunu borom wàkkirlu torox lu jëm ci moom fa tabaarakallaahu mbokk yi nañ leen di bari lu ñuy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbokk yi julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam day kafaara bakkaar lu bakkaar rëy rëy boo dee julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koy lakk ni safara di lakke mbokk yi dañ leen di bari lu ñuy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam julli ci yonent bi boo man baax na waaye salaatu naariya ku ko man dee ko julli ci yonent bi salaatul faatihi day lakk bakkaar ni safara di lakke salaatul faatihi day ubbi wërsëg salaatul faatihi day jot nit ca safara kon nañ leen góorgóorlu di jàng salaatul faatihi wala salaatu naari wala salaatu ala ibrahima wala salaatul ummi wala julli ku waay man ci yonent bi allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim baax na allahuma salli ala muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim taslima baax na wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim baax na mboolem julli goo man rek bul bàyyi genn julli goo xam ne goo man rek saxal ci genn rek ñu jiilal lay jullee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo ko saxoo foo nekk di julli ci alayhi salaatu wasalaam insha allahu taala lu bàkkaar rëy rëy ak lu soxla rëy rëy ak lu métti tar tar insha allahu taala yàlla dañ la ci jële njàqare boo mën a nekk jullil ci alayhi salaatu wasalaam mbokk yi mbokk yàlla wax naa leen képp koo xam ne nekk nga ci njàqare jëlal wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim 306 mbokk yi 306 bi laa leen ci jox ci lim loo ci man rek jullil ci yonent bi loolu boo ko defee ci njàqare bu mu mën a doon yàlla dàq njàqare boobee soo ko defee ci métit yàlla saafara métit boobee soo ko defee ci bor yàlla fay bor ba soo ko defee ci ku la ameel yàlla def mu fay la yàlla may ko lum la faye kon mbokk yi mbokk yàlla nañ leen bare lu ñuy wax sallallahu ala muhammad sallallahu ala muhammad sallallahu ala muhammad salaatul faatihi kemtulaayu lu ñu mën salaatul faatihi kemtulaayu lu ñu mën lépp loo ci ñaan yàlla faj ko junni salaatul faatihi bu ko def ci soxla boo bu kiiwul de def ko ci soxla bu ko jar wala ngay ñaanal ku ko jar waaw boo dee ñaanal ku ko jar defal ko 1000 salaatul faatihi amul insha allahu taala nangu rek junni salaatul faatiha 1000 salaatul faatiha kooku sekkare la boo nga xam ni amul benn soxlab àdduna wala soxlab alaxira insha allahu taala boo nga xam ni boo ko defee yàlla du ko nangu bu mu mën a doon insha allahu boo defee 1000 salaatul faatihi yàlla nangu ko seen mbokk seen xarit imam Youssoupha Niang mu nekkoon ci waxukaay bi in uridu il islaha ma stata'tu wa ma tawfiq illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh